94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar waaye leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà ñu ñëw rek tuuti ci lii nga xam ne ni braquage lañ ko mën a tuddee bu dee ci réew yu mag yi nga xam dafay am ci réew yu mag yi muy lu jëm ci wàllu braquage fi mu toll nii nag leen naan li jot na day bëgg a bari nag ci sunu réew mi lan moo ko waral conséquence bi lan la nit ñi ñoo amul am xëy wala nit ñi ñoo liggéeyatut wala nit ñi ñoo bëgg lu yomb wala maanaam mbirum banditisme daf leen a neex amulug mujj de wala amulug mujj de ak mujj amu ko maanaam amul ak mucc voilà kon loolu nañ ko xam bu baax a baax ñi koy def voilà mbirum braquage moom képp ku ci nekk ak banditisme na la leer sa benn bakkan voilà na la leer yaa ngi jaay sa bakkan voilà parce que dañuy gis ni ñi koy def saa su nekk dañuy armé wu voilà lan moo tax nag mu bari léegi ci réew bi voilà kon lii dafay dem ba maanaam da ngay dem ba dootoo xam sax lan nga war a def ci lan nga war a def ndax tey kii ñu braquage nii fële ci kër Ndiaye Lo nga xam ne vidéo yi mu ngi ci internet bi ci réseaux sociaux yi yow xamoo ba xam xaalis bi maanaam da koo leboon banque wala xamoo ba xam dañ ko koo lebaloon wala xamoo léegi tey kii tey loru leen ko lor ña fa doon liggéey ñëpp ak jamono ju naqari ji nga xam ne àdduna bi fi mu toll nii dafa naqari dafa metti voilà ay nit yu bëgg lu yomb wax dëgg yàlla duñu liggéey duñu def dara lu dul mbirum banditisme loolu yomb na yor sa armée ba dëgg rek ñu rey la wala nga reye faaw ma am alal ci loo xam dafay yomb mais loolu wax dëgg fa yàlla ñàkk jom mënu ko weesu dem leen ngeen liggéey lu waaye liggéey suñu borom dana la ci dimbali voilà beneen bi ci des tamit moo di sénégalais yi tamit wax dëgg yàlla solidarité côté bii moom amuñ ci solidarité moom maanaam gis ay nit di braquage wala ñuy add kalpe wala ñuy def xam nga yëfi banditisme mu leer na yow lii léegi bu la neexoon yow nga daal di mën a faj loolu noonu doo ko faj ci génn xeex ak ñoom yaa ngi leen romb yaa ngi gis ni maanaam ñi ngi nekk ci ak njubadi pourquoi pas mënoo woo police ñu fekk leen foofu noonu voilà parce que loolu seetaan la te seetaan googu baaxul boo xoolee yenn vidéo yi ci internet bi sax da ngay gis occidentaux yi léegi da ngay gis ay bandi bu ñu nekkee di jéem a firnaal kenn da ngay gis maanaam bu fekkee dañoo yor moto yooyu da ngay gis benn waaye bu dawal moto otoom ñëw ba ci ñoom mbëkk leen ñu ànd ak seenu moto dem dali fële bu dee oto tamit ñu mbëkk oto bi nga xam dañuy mujj daw obligé daw bàyyi fi oto ba wala moto ba nga xam ne soowee nga kon kooku te loolu wax dëgg yàlla ci solidarité la bokk te damay gis naar yi dañ koy def damay gis occidentaux yi dañ koy def pourquoi pas ñun mënuñu koo def xam nga tey jii xoolal diggante bii nga xam niñ fi yàggee ñoom ñu ngi yor ay martu lu nekk ñu yor ko di dajji nga gis oto yi di romb noonu lan moo tax wàññiwun xool lan moo xew ñu mën a signaler waaye dañuy jàpp ne boo signaler voilà dara fekkale ci loolu dara doo ci fekk réew moomu nekkutuñ ci léegi adduna bee avancé léegi boo gisee nit di nekk ci loo xam ne yow leerut signaler ko loolu moo xew ci occidentaux yi moo tax réewu occidentaux yi avancé dem seen yoon voilà lin naan yoole ko voilà ku yoole amul benn problème boo ci amee ay preuve ay firnde benn problème du la ci fekk voilà loolu moo xew léegi yoole leen nit ñi dañoo bëgg lu yomb nañ leen di yoole waaw nañ leen di feeñal bu ko defee ñu mën a dem xooli leneen luñ def nga xam ne bu demee ba yaatu ci réew mi nga xam ne réew mi moom bëriwul mais tey gis nga ko léegi tey rey nañ ko ba mu dee jël xaaj bu bari aywa xamoo da koo leboon xamoo da ko abboon léegi aywa dèjà kon nan lañ mën a def léegi nga xam ne ñii tey ji buñ gisoon gaal tey dañ ciy dem voilà sama fu nañ dee wala ñu dem dafa am loo xam buñ la ko defee dootoo soxla dara ci dëkk bi voilà beneen bi ci des tamit mooy wax dëgg yàlla ñi nga xam dañoo takk der yeeg yooyu noonu nañ ñu dimbali ngir yàlla ci kaaraange nañu defar ay poste nañuy dérouler comme ni ko yeneen réew yi di defee tey ji boo demee fu mel ni Maroc man foofu rek laa mën di joxe tegta da ngay gis seen oto bi chaque jour day dérouler ci quartier yi waaw day def ni dérouler maanaam équipe bu wàcc beneen équipe ñëw voilà équipe bu wàcc beneen équipe ñëw ñuy dérouler foofu noonu nga xam ni foofu dafay am kaaraange voilà parce que nit ñi léegi li fi nekk mooy Wave wala Orange Money yooyu dèjà dafa xew te léegi ñi nga xam ne ay bandi lañ jàpp nañ ñooñu ñoo yor xaalis te xamoo ni ba xam ñooñu dañoo leb wala lebuñu banque aywa nga ñëw sàcc seen xaalis aywa nu ñu def